fekkee ma ci boole amoo conseil matuloo conseil te ki la jël def la conseil moo la gën a ñàkk conseil parce que bu amoon conseil du toog ba élection présidentielle di jub si muy woote dialogue national waaye ban ndeyam dialogue national kenn indiwu fi ndeyam dialogue national man maa ko wax Assane Diouf te nag sama wax du bari de sama wax du bari parce que ñun xolal ak ku mu mënti doon fii ci àdduna bi ak ku mu mënti doon fii ci Sénégal yonenti yàlla Muhammad sax dafa am lu tax ñu topp ko looloo tax ñu topp Serigne Touba topp maam Alaaji Malick maam Baye ak keneen kuy kilifa diine fii biir Sénégal yéen kilifa diine Sénégal yi fan ngeen nekkoon bi Macky Sall jàppee doomu Ablaye Wade ji fan ngeen nekkoon bi Macky Sall jàppee Khalifa Sall ba léegi fan ngeen nekkoon bàyyiwuma kenn nag porte parole murit yi yow sëñ Bass Abdou Khadre sëriñ Abdou Khadre Mbàkke mooy sa baay Xaadimu Rasuul cheikh bi sëñ Abdou Khadre amul woon ci comptam milliard ndax jaam ñi sëñ Bass Abdou Khadre boo demee ba ñu def la porte parole Serigne Touba yow xam nga ne dara jombatu la bul toog ba gouvernement indi seeni malet jox la ko nga xool ni mu toll ak la ciy jariñ ak projet yi ñu la dig nga defe ne projet yooyu sama projet biir kër la déedéet wool taalibe yi wool sa bëkk néeg yi wool taalibe yi dem ci tool yi di góob wool taalibe yi dem Xelkom jaaga wool taalibe yi toog ci taatu jumaa ji nga xam ne duñ fa dugge ay dàll duñ fa dugge ay marakiis duñ fa dugge mbaxana nga wax ak ñoom Macky Sall moo toog ne yéen sëriñ si ay citoyen ordinaire ngeen Macky Sall moo ñëwaat ci yéen bëgg leen a utiliser pour ngeen woote dialogue national man dey xolol gëmaale wu ma ko Serigne Touba dama koy wax léegi man daray Macky Sall du ma ko gëmaale Serigne Touba barke Xaadimu Rasuul ndax demal màggalu Touba ren 54 doomu aadama dee nañu Macky Sall waxu ci dara de ubbi wu ci làmmiñam ci nilaar gi mu nilaar